asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci weer bu tedd bi muy weeru tamxarit weeru muharram di leen ziyaara jullit ak ay mbokkam jullit ñu ngi jaarale suñu ziyaara ci Ndiobbo TV nag ki ko taxawu ba mu sotti mooy suñu jigéen suñu xarit waaye suñu sëriñ soxna Aminata Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha Cheikh Al Hadj Omar mi nga xam ne mi ngi teg tànkam ci tànku maamam ci jihaad bi nga xam ne moom la Cheikh Omar al Fouti doon def moom itam mu jël ci beneen anam jaar ci beneen moyen bi nga xam ne mooy communication def Ndiobbo TV ndax bëgg a tasaare wasaare l'islam ak tijaniya ak xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam Cheikhna Ahmad al Tijani xam kan mooy maamam Cheikh Al Hadj Omar al Fouti radiallahu taala anhu waaye xam kan mooy Thierno Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moom tey mooy Cheikh Omar ci kaw suuf kon soxna Aminata ñu ngi lay ziyaara di la jaajëfal di la ñaanal guddi ak bëccëg yal na la yàlla sàmm yal na chaîne bi dem ba nekk chaîne satellitaire nekk chaîne boo xam ne foo tolloo ci àdduna yaa ngi mën a gis te télé bi di xam li nga war a xam ci télé bi ñu ngi sant it techniciens yi nga xam ne ñoo fi ñëw di jël image yi ak son bi yal na leen yàlla dëgëral yàlla fay leen gannaaw loolu kuy wax Cheikh Al Hadj Omar fokk ngay commencé jaar ci l'islam lan mooy l'islam d'abord ndax l'islam moom la Cheikh Omar dundoon moom la taxawaloon moom la doon xeexal l'islam nag ci xadis Seydina Omar bi nga xam ne mi ngi ci Bukhari ak Muslim Seydina Omar dafa toog mu ne ñu ngi toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko doon toog bis bu ne dañuy ñëw ñoom saxaaba yi toog wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu bu leen yónnee ñu def bu leen waxee ñu déglu bu leen santaane ñu def mu tarbiya leen yar leen former leen ba kenn ku nekk xam yàlla ragal yàlla mun a taxaw diin lislaam kanamam ak gannaaw mooy saxaaba yi ñu ngi toog di jaakaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu comme ni ñu ko doon def ba am benn gan bu dugg gan bi amul kenn ci ñoom ku ko xam ndax booba bu fekkee am na gan boo xam ne dugg na dëkk rek ku ko gis dana ko xam ci ni mu tilimee ci bi nga xam ne yaram mi ngi froissé ndax booba moyen transport amuloon lu dul gëléem ak fas ak tànk waaye gan boobu yaram dafa weex tàll mel no bu ñu fóot ak eau de javel paase ko gannaaw bu ñu ko gomee karawam mi ngi ñuul kukk amul benn poussière li leen jaaxal nag mooy kenn ci ñoom xamuñu kon gan bi nag fu mu jóge ak fu mu jaar ba yegg si fekk tilimul amul poussière amul dara mu ñëw ba yegg si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa rasulallah yow mii yàlla yónni axbirni anil islam dama bëgg nga wax ma lan mooy islam l'islam bi ngeen di wax islam lan l'islam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne buy wax yàlla lay waxal yàllaa koy wax mu wax in huwa illa wahyun yuuxa la borom bi wax yonent bi ne ko islaam juróomi ponk li ci jiitu mooy dangay seede ci sa xol gém ci sa xol wax ci sa lammiñ ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci kaw suuf ci kaw dégg ku dul borom bi subhanahu wa taala mooy yàlla mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi gém ne it muhammad yàllaa ko yónni Qur'an bi mu indi waxu yàlla la moo ko indi l'islam bi moo ko indi kon gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy maana kaddu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lii mooy buntu l'islam ku ko wax rek dugg nga l'islam jullit nga lépp loo xam ne droit l'islam la ak jullit yi sa droit la lépp loo xam ne devoir la sa devoir mu ne waaw ak lan mu ne ko li nga wax nag dégg la noonu léegi nag dama bëgg nga wax ma lan mooy imaan yonent bi ne ko liimaan mooy nga gëm yàlla dafa am
nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni gëm ne Qur'an waxu yàlla la gëm ne yonent yàlla yi nga xam ne yàllaa leen yónni woon ñetti téeméer ak fukk ak ñett yonent ak téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent yonent annabi ñoom itam yàllaa leen defal nubuwa boo gëmee loolu gëmaale téere yi nga xam ne ñoo wàcce jóge ci asamaan jóge fa xadara yàlla ñeenti téere yooyu mooy Qur'an linjiil zabuur ak tawraat boo gëmee loolu ba pare gëm ne ajana dafa am lu wér la safara dafa am lu wér la siraat dafa am lu wér la xisaab dafa am lu wér la malaaka yi dégg la malaaka am na malaaka yi bari nañu waaye ñoom ñëpp dégg la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nga gëm ko noonu nga gëm ne ñooñu am nañu su ko defee nga gëm li nga xam ne moom mooy ndogal yàlla lu la dal bu fekkee dafa neex yàlla la ko indil nga xam ne yàllaa ko def li la dal nga xam ne nattu la musiba la lu metti la nga muñ nga xam ne lii fa yàlla la jóge su ko defee loo gis rek nga xam ne lii yàllaa ko def lu la ci neex ak lu la ci naqar lii mooy alqadar wa tu'minu bil qadar xayrihi wa sharrihi xulwihi wa murrihi ila axiri lii ci gàttal mooy liimaan billah lii mooy gëm yàlla liimaan nag ci xol lay nekk dafay mel na tomb bu weex boo xam ne mi ngi ci biir xol bi yaa ngi def lu baax muy dolleegu maanaam muy gën a yokk ngay def lu baax di moytu lu yàlla tere muy gën a di yokk ba xol bi yépp fees leeru liimaan billah su ko defee leeru liimaan billaahi boobu bu fekkee fees na xol bi ba mu fees amatul benn lëndëm booba la yàlla di wàccee ci xol bi xol bi nekk njaati gi yàlla ci kaw suuf yàlla ne ci hadis qudsi xajuma ci asamaan si xajuma ci suuf si xajuma ci fenn fu dul ci sama xol ci biir sama xolu jaam boo xam ne dafa nangu nekk jaamu yàlla di am liimaan billah xol bu am rek yàlla di fa dal déedéet fokk xol bi ñu setal ko ba mu leer ñu leeral ko ba mu leer ñu xeeñal ko ba mu xeeñ bu boobaa yàlla am palaasam ci biir xol bi mën a teeru màgga yàlla subhanahu wa taala su ko defee liimaan bi bu fekkee yaa ngi def lu baax di def lu baax dafay dem ba sa leeru xol bi liimaan bi nekk ci xol bi dafay jokkoo ak leeru yàlla subhanahu wa taala fawqa al arsh fawqa samawati sab wa fawqa al kursi dafay dem ba jokkoo ak leeru yàlla subhanahu wa taala loolu la ñuy tudd wilaaya ci hadis qudsi laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili hatta uhibba sama jaam bi du bàyyi di def lu baax ba man yàlla ma xool ko bëtu yërmande mu jaar fa ma nekk kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa uznahu alladi yasma'u bi sam'ahu wa aynahu allati yubsiru biha wa lisaanahu alladi yantiqu bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabdishu biha ila axiri aw kama qaala azza wa jalla fi hada alhadis alqudsi moom yàlla mu ne bu fekkee sama jaam bi dem na ba yegg place boobu man maay nekk noppam dootul dégg lu dul man yàlla dootul xol lu dul man yàlla damay nekk bët yi ma nekk loxo yi lu mu laal man la ma nekk tànk yi fu muy dox ci man lay doxal kon foofu mooy maqaama wilaaya loolu mooy yàlla ne ci hadis qudsi ba tey man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb képp ku dem ba yegg place boobu ku ko xeex rek man yàlla ngay xeex kon ñooñu ñooy wali yàlla yi Cheikh Al Hadj Umar Al Fouti ci ñoom la bokk ndax ci alquran yàlla dafa ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kanu yattaqun ñan ñooy wali yàlla yi borom bi ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañu gëm yàlla ba pare seen xool fees sama liimaan ba pare ñu ragal yàlla boole ci ragal yàlla kon Cheikh Umar Al Fouti amul benn sikke ne moom gëm na yàlla ragal na yàlla kon moom mun nañu wax ne ci wali yàlla yooyu la bokk dundam yépp mu jël ko jox ko yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu taxaw mi ngi taxaw yàlla ci wàllu jihaad ci wàllu jàng ci wàllu jàngale ci wàllu yar
fu mu def rek foo ko gis fu mu taxaw fu mu jaar mi ngi ci lislaam mi ngi ci taxaw lislaam mi ngi ci taxaw yàlla subhanahu wa taala dem nag ba jël léppam may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ba mu sëy ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi boo gisee Cheikh Oumar doo gis Cheikh Oumar yonent bi ci boppam ngay gis dafay mel ni nga jël sa suukar def ci soow def ci paan def ci ndox bu bare bare mu nekk njar dafay dem ba tolloo foo xam ne dootoo gis suukar dootoo gis ndox dootoo gis soow na lan ngay gis mooy njar Cheikh Oumar dem na ba tolloo foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko firndeel mooy téere yi mu wal taalif yi ci gën a bare yi gën a am solo mooy fi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci safinatu saada mu dem ba am njaboot yi mu am doom yu góor yi ëpp na ñaar fukk waaye ñépp tur Muhammad la leen jox kon loolu bu fekkee kooku wax na ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbëggeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci yaramam dem ci yàpp bi dem ci yax yi toj yax yi dem ci luur bi jaxasoo ak luur bi kooku bu ko waxee ñu gëm moom mooy Cheikh Al Hadj Umar Musa al Fuuti radiallahu taala anhu mooy maamu soxna Aminata Bachir kon bu fekkee Aminata Bachir ñëw na tuddee TVM bi njobbo mooy Cheikh Oumar njobbo mooy Cheikh kon ba tey lislaam la rek Cheikh Oumar léppam lislaam la ku tudd Cheikh Oumar rek tudd nga lislaam waaw kon ñu dellusiwaat ci hadis bi mu waxee loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaam bi dafa gëm yàlla dafa war a gëm yàlla ba tolloo foo xam ne lu ko dar rek mu xam ne lii fa yàlla la jóg li mu am ci lu baax ci bànneex ci daraja ci alal ci barke mu xam ne lii yàllaa ko indi bu tolloo foofu nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon man qaala laa ilaha illa allahu muminan biha daxala aljanna képp ku wax laa ilaha illa allah te yaa ngi gëm maanaa kaddu bi da ngay dugg ajana yal na yàlla boole ci ñoom gannaaw bi mu waxee loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag waa ji ne ko sadaqta li nga wax noonu la dégg nga wax mu ne axbirni anil ihsaan léegi li ma desal mooy ma xam lan mooy ihsaan bari na fu lu ko alquran tudd lilladina ahsanu alxusna wa ziyada qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan inna allaha lama almuhsinin ihsaan boobu mooy lan yonent bi tontu ko ne l'ihsaan mooy booy jaamu yàlla da ngay mel no yaa ngi jaakaarlu ak borom subhanahu wa taala di ko xool ci say bët xam nañu ne yàlla bët mënu ko gis laa tudriku l absaar wa huwa yudriku l absaar kon su ko defee bu fekkee xam nga ne amoo maqaama boobu ak maarifa boobu ak taqwa boobu ak xusuu boobu na la wóor ne yàlla moom mi ngi lay gis bu fekkee yaa ngi teewlu foo nekk yàlla mi ngi lay gis yow dootoo mën a def lu dul lu neex yàlla lu dul loo xam ne charia santaane ak ndax foo tolloo yaa ngi xam nga ne yàlla mi ngi lay gis mi ngi xam li ngay wax li ngay yéene li ngay xalaat sa lépp zahir ak baatin yàlla mi ngi koy gis su ko defee yow da ngay def rek li nga xam ne moom mooy kitaab ak sunna bi mu waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ba pare mu ne sadaqta mu jóg nag laaj na leneen ak leneen ani saati wax ma waaw mandarga ëllëg yowmal qiyaama ak yooyu waaye loolu xadis bi dafay gudd waaye bi mu demee ba pare mu jóg dem te bi mu demee kenn xamul fan la jaar dem dafa def mes rek dem yonent bi ne waaw xam ngeen kii ñëwoon léegi ñu ne déedéet kii kay kenn xamu ko fi mu ne kii jibril la woon jibril dafa ñëwoon yuallimukum amra diinikum dafa ñëwoon di leen jàngal seen diina kon xadis bi Seydina Omar moo ko solo xadis la boo xam ne ëmb na lislaam ëmb na liimaan ëmb na lixsaan yal nañu yàlla defal lislaam bu wér liimaan bu ñu nangu fa yàlla ak lixsaan bu sax ci suñuy cër yal nañu yàlla defal loolu wa ma kullu hadihi al umuur ala llahi bi aziz
ñu ngi sant Ndiobba TV ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci technique bi ci caméra yi ci leneen ak leneen yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla yëkkati ci kanam ci kaw incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.